auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku YouTube mbokku Sénégal mbokku àdduna Tafsir Bassirou Ndiaye dellusiwaat na tey pour defal leen benn vidéo te nag dama leen indi benn secret jat waaw jat la jat boo xam ne jat bu yéeme la jat bu garaaw la jat boobu nag yéeme na ba nga xam ne mën na jàpp mbooloo maanaam mën nañ koo jàppandikoo pour jàpp équipe football lëm mën na koo jàpp mën na jàpp luy jàpp équipe bi loo xamante ni tam day jàpp équipe football lépp lëm xam nga loolu aussi pour jàpp nit itam lu yomb lay doon ci kantanu yàlla kon jat bi daal incha allah bu fekkee ne yàlla nangul na ko barkeel na ko wax dëgg yàlla mën na def lu bëri ci maanaam pour tasxiir doomu adama léegi nag comme li ma leen di wax rek puisque ñun dañuy yëngatu ci mbirum xam-xam te itam ñu koy def ci anam yu leer ci mbirum faj ak faj aajo ci kantanu yàlla ci ñi nga xamante ne dañoo am métit boo xam ne métit bu yàgg la ci seen yaram bu fekkente ne rek da nga ñëw ci man ci kantanu yàlla incha allah yàlla mën na def métit boobu booy ñibbi doo ko yóbbaale bu fekkee ni itam rek feebar la comme feebar yu mel ni cancer hépatite yooyu itam dama koy faj dama am ci ay résultats yu bari ñëpp di koy gis loo xam ne rek Sénégal moom mooy lenn maanaam ñi nga xam ne ñooy def témoignage témoignage yu bari da ngay gis ne dafa am ay ñeme yàlla rek waaye taxul sax ñooñu mën a faj aajo waaye daal li gën ci témoignage mooy nit ki nga xamante ne moom moo ñëwal boppam di faj aajo wala di faj feebaram moom ñu defal ko mu gis kooku témoignage am day wér ña ko xam itam ña ay mbokkam itam ñooñu dañuy mën a témoigner dañ koy mën a defal témoignage boo xam ne dafa wér kon yaakaar naa mbir mi nekkul rek ci ñu lay defal ay témoignage parce que loolu dafa yomb waaye témoignage bi gën mooy nit ki ci boppam mi nga xamante ne mooy ñëw pour faj aajo wala feebar pour faju ñu defal ko mu gis mu dal di témoigner kon loolu mooy li nga xam ne mooy li wér kon nag mbokk yi tey ñu ñëw ci jant bi mooy bisimilah sala ali muhammadu wala ali muhammadu wiri wiri fat wiraati wiri fat jaakum jaylakum jacc taaxum naaxum laqeekum lakk ngel mu kumri bisimilah sala ali muhammadu wala ali muhammadu wiri wiri fat wiraati wiri fat jaakum jaylakum jacc taaxum naaxum laqeekum lakk ngel mu kumri kon nag jat baangoo jat la boo xamante ne amul lu mu ku mu mënta jàpp amul itam mbooloo lu mu bari te mënu leen jat kon te mënu leen jàpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu